Ustazek medem emmede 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 maam tekkil sa caq bi bis bu yàlla sàkk ma ne la góor du takk caq maam bul fàtte ne kilifa nga te dangaa njaboot te sa doom ji lu mu doon xale yëpp mi ngi lay xool am na lu bari mi ngi koy enregistré ci yow ah bul waxee nga takkaay di mel ni yënguleen ah li ma la waxoon xam naa ne fi ñu tolloon ci njàng mi ñu ngi woon ci wàllum julli bi julli fajar ñaari ràkk la suba ñaar tusubaar ñeenti ràkk la ñaari njëkk yi dangay def faatiha ak saar doo yëkkati nag sa baat ca kaw doo ko biral ci suuf la nga koy def suba si ñeenti rakk ma ko déedéet suba gi ñaar la fajar gi ñaar ñaar fajar waaw ñaar suba dégg nga de tàkkusaan ñeent moom it sa baat bu jub danga koy wàcce ci suuf timis nag ñett la timis nag moom ngay yëkkati sa baat gée it da ngay yëkkati sa baat waaye julli li ëpp solo ci julli mooy day rafet maanaam day defar jikko ndax diina mooy ci la nit ki mën a sukkandiku ngir mën a jege yàlla suñu borom boo doon julli nii caq yi ngay takk ak yii ngay mos yëpp dara du la ci fekk man dama doon mos comme yow waaw sant yàlla dama laa soxla woon. jëlal ma man yow laa soxla laa wax. waaw ma ne la nga jël baa bee ñëw toog wala am sa xanaa déggoo li man ak yow kese ñoo war toog wax yow laa soxla. mais am dégg-dégg. maam Sam maam maa ngi lay piis yow it jugal nga dem may ñu waxtaan comme moom loolu la bëgg te xam nga wax na dëgg it nag ndax dafa am loo xam ne nit ki nga koy wax am loo xam ne nit ñi nga koy wax xëñ na du lu ñu war a wax nit ñi nit ki la koy wax man demal buñ paree ma waat la nga ñëw dégg bul takkaat caq bi nga góorgóorlu nag bu baax dégg nga da nga jàpp moo paree ñu julliwaat jërëjëf yëkkati sa tubéy ji xam ne bi rafetul waaye ñu kenn xamul yor jabar ak doom di kiris koros rek xanaa ma kiris koros baaxul ci góor dalay day yomb loo góor ah am na tulam yow it mbaa jàmm oustaz waaw dama seetlu bi fi may ñëw ba tey dama tëdd xalaat ko fan yëpp ba mu fi duggee ba tey man ak yow amuñu jàmm amuñu salaam te lépp nag may la ndax nag may day jouer double jeu su ayee ne damaa feebar lu mu bëgg a def ko te dal du ko ci dikk su ma provoqué coow soo ñëwee dal sama kaw damaa sonn nag ci loolu li ma gën a naqari danga may tàggu ne maa ngi dem jàkka ja su ma génnee gis say maraakis ci buntu néegu may te nga ne yow ustaas Tibo tee ngaa may jàmm awaay Tigo mayal may jàmm li lay rasul dégg nga dama xam ne may xale la xale yéeg gi ma yéeg ci kaw di waxtaan ak moom du dara ban may mooy xale daa min kër gi ban may mooy xale may mii sëy ak sa mag waaw ba sa mag génn àddina waaw mu ñëw ca rakk ga kooku xale la may loo ci xamul day tëdd bu guddi di jooy sa mag léegi wéetaay googu laa koy bañ manqué weesu lool di jooy te nekk ak rakkam xam nga lu ma bëgg cër bi nga ma joxoon nga delloo ma ko ndax nag gis nga ustaas ba muy metti man ak yow la ba muy metti man ak yow la du ma dem nag ca benn néeg ba mu metti ba tey mu neex benn jigéen di ko nangu du ma ko nangu de ci boobu fi dara neexu ko fi la fi newoon démb ba fi ne rek gis nga nit da ngay rafet njort yii ngay kaas nii amul benn ustaas barki démb boo njaay li nga def lu gën a garaawati jëndër yaay may rafetaay ma bàyyi woo suukar bàyyi woo xorom bàyyi woo saaku meew bàyyi woo dara te man ustaas ba muy metti man ak yow la woon yaa ngi may dégg waaw suukaru koor bi nga ko jox nanga ma ko jox te ñu ànd dem yóbbul ko sama yaay man sama yaay dafa gaañu dëgg la waaye man sama magu yaay ami ndaw moo ma yar
ba sama yaay dund ñaari goro suukar weesu woo ko. baax na dégg naa dégg naa. waaye fàtte xaju fi. baax na fàtte xaju fi Ami Ndaw dalaa fat ba mu méttee moom xam naa la la dëkk waaw moom koy panterem ba mu ñu joxoon loolu nga bëgg a fayee ko rek. du pantere néeg la ndax këram la ñu dëkkoon. loolu nga bëgg a fayee ko waaw rek xam àdduna moom nit ki lu mu la defal bu subaa mbokk Ami Ndaw kër yëgu ko maa yow képp ko yëg mi fi ne yaa ngi koy waaye am na kóllëre. waaw baax na kóllëre la teel lii lan la ñetti junne yi xoolal noo ko defaree yii la ñuy jox Ami Ndaw. may mën na ñetti junne laa ko jox koo jox ñetti junni. wallaahi may mën na ñetti junne laa ko may mun a mën nga jox ñetti moo junni. débrouillé ut lam ca teg ñetti junne laa ko jox de joxoo ko benn ñetti junni. walla woo ko nga laaj ko bu fekkee joxuma ko wallaahi ñetti junne laa ko lii kay maa la ko wax may jënd suukar. waaw jënd lépp ba jëndaale omoog lu ne nga ne ñetti junni. yëfi jigéen la jigéen ñi lépp def ko ci oto ba mu fees. yëfi jigéen la jigéen ñi dañuy sagu bul fàtte loolu ku ne yaay sagal sa bopp sagal sa jëkkër ñetti junni laa ko jox bu fekkee joxuma ko ñetti junni yàlla na tëdd guddi duma la mënal dara teel yàlla nañ tëdd guddi ko yow doo ko mën a dara. ah teel foofu nga koy wékk ci man. ah teel xam nga lu ma bëgg nag ñetti junni yi waaw am naa lu ma denc ci biir bu ma koy yóbbul Ami Ndaw waaw man ak yow ñu ànd. loolu est-ce que mënta ñàkk jamono bi dafa xat ah mënta ñàkk. baax te barke déglu ma oustaz déglu ma oustaz dama ne nga déglu ma mënta ñàkk te barki démb ba ma juboo léegi moom fii dangaa ne ma nañ dem may la bàyyi leen ma togg ndogu bi la tànga fàtte xaju fi de da ngay fàtte dimbali ma laa nga déglu ma nga ne léegi ndax mën na ñàkk nga ànd ak man yóbbul Ami Ndaw suukaru koor yow doo nit boo paree ma solu ba jekk ñu dem yóbbul ko Ami Ndaw ak antu ñëpp kontaan insha allah baax muy mën a am jàmm maa dem grand place nga coow daay waay yow ndey Binta bàyyi rek yow. tante yaa ngi jàmm ça va kay. xaaral ndey Binta maa ngi lay waat léegi maa ngi lay waat. tante est-ce que xam benn affaire. lu xew sama nijaay. waaw mooy commencé jéng. jéng ci naka. mooy sama tante naka rax. waaw la jox xaalis bu bëri pour mu jënd suukaru koor yóbbul ko ay mbokkam. man maa yëg ci kaw terrasse bi rek dégg leen muy wax ba ko jox xaalis nag te gëm naa ne xaalis bu mu ko jox yow joxu la ko. sa nijaay yow sama nijaay mel na léegi nii te ma koy jox da kaa xaw a du mooy nii làqatu ko xaalis bu bëri la ko jox. oustaz moo jox kii boo xaalis. mu jënd xaalis bu suukaru koor bëri xaalis bu bëri la ko jox. baax na léegi xaalis ba pour lan la. pour mu jënd suukaru koor yóbbu ko ay mbokkam vi que ni yow jënd na suukaru koor nga yóbbu ko sa yaay xam nga daa bëgg a wujje. tànta bu ngir yàlla bu ko kenn yëg. yee yow noppil doom. dinaa ko lijjanti à ma manière. amul ba maay wàccaat. waaw yow na sa xol seet. ok. kon kii boobu moom bàyyiwul coowul suukaru koor bi waaw baax na. ci activité yi yaa mbaalu dara ah non baax na ma am lu ma jënd dañoo ay dopp ko waaye bu baax na ko nii Coor Kaawa xoolal saret baa ngi gaar ci buntu kër gi bagage yëpp nga fi jëlal caabi ji nga dem dugal ko damay dem ko taan Ami Ndaw yóbbu ji sama yaay ji suukaru kooram bi kan ma yóbbu suukaru koor yow. dama ne nga jël caabi ji laa la wax yow Coor lan moo sayoon ci man kon tante yow toll nga fu nga yóbbee suukaru koor. oustaz yow mu ngeen dinaa la jënd sa problème nan dem donc ma ñëw yóbbu sama donc dimbale ma ndox allahu akbar ay coor dimbale ma waaye gaaw yi tamit la ilaha illallah onsu billahi ay te ndox mi ngay sotti kii dara dalu ko day tappale nekkal nit yow dimbali ma la ndax li ma ne la nañ yóbbu suukaru koor bi Ami Ndaw moom la bëgg a yàq moo tax muy dee xam-xam la kii dara dalu ko day tappale yow kii tappale sa kër nag bu tasee xam nga ne cooro ko tas sa kër bu tasee cooro ko tas jàppee nii sa àddina man maa ngay dem yóbbu sama suukaru koor yaay ji nga xam ne moo ma tax a tedd ba ma mel ni Ami Ndaw te boo ma bëggee gis di nga fekk sama kër day ndax am naa ay kilifa di nga wax ak ñoom yow li nga nekkee maa la ci bàyyi أستاذك ما دام غمادة أستاذك ما دام غمادة